Salam alaikum, dal leen jàmm sur 221 Dakar. C'est l'histoire d'un vol bu ñu foogoon ne dafa parfait mais luy xamul woon mu di caméra de surveillance yi dañu leen doon filmer. nañu dem si dëkk bu sell bii di Touba. foofu nag benn gang de voleurs de bétail ñoo fa lëmbe woon fan yii passé. juróon opéré ab benn taxi. waaye malheureusement pour ñoom commissariat de Damatou dafa démantelé complètement seen gang. lépp ñu commencé le samedi 14 juin 2026 dafa am benn waay bu ñu sàcc ñaari xaram mu daal di déposer plainte joxaale na enquêteurs yi vidéo de caméra de surveillance yu wone gars yi ñu doon opéré. bi policiers yi exploité image yi si lañ identifié 3 malfaiteurs si benn Peugeot 306 bu ñuy utiliser comme taxi. de plus waa ji porte plainte joxaale na numéro de plaque bu oto bi. dès instant bu enquêteurs yi jotee loon si lañ lancé seen traque. nañu dem seetaani vidéo bi ba noppi après suñu ñëwaatee dinañ ci def jàngat yu xool mbir yi nan la muccee. mais balaa loolu ñoo ngi leen ñaan ngeen abonné woon ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. comme ni ko gisandoowee mbir mi doy na waa topp te gars yi mi ku leen gis xam ne yàgg nañ def lu mel ni tey dañoo am sens ak caméra de surveillance yi di leen filmer di suñ filmer woon bu am dara loo xamante ne mën na ko corroborer. ginnaaw bu enquêteurs yi jotee image yi nag def nañ seen enquête bu localiser oto bi si quartier bii di Ngiraan. ban jàppee borom taxi bi nag bañ ko laajee ginnaaw bañ ko wonee image yi c'est la nangu ne moom moo ko def ak ñaari complice am. ginnaaw bañ jëlee xale nag dem nañ jaay ko lu toll si 110 000 francs. te enquête bi yemul foofu dem nañ sax si kii jënd xar yi moom dem nañ fa ba fekk fa benn xar boobu daloon nañ ko borom jamono ji nag Peugeot 306 bi immobilisé nañ ko fële sa commissariat bu Ndamatou pour les besoins de l'enquête. 3 suspects yi nag ñooñu jamono ji à garde à vue pour des motifs très lourds noonu lañu di toppee pour association de malfaiteurs vol de bétail commis à réunion avec usage d'un moyen de locomotion. ñoom nag présenté nañ leen devant le procureur du tribunal de grande instance de Diourbel. enquête bi mooy continuer di wéy nag pour xool les tenants et aboutissants mbir mi nu mu demee lii nag daf ñuy alerter ci situation boo xamante ne la plupart des temps ñu ngi koy gis ci mën a ci moo di sàccum jur gi. gars yi di leen bàyyi xel seeni mala yéen di bàyyi si mbedd mi dëgg la nag kër yi léeg-léeg day xat doo mën a am foo ko teg surtout période tàngaay bi ne day baax nga koy teg si biti waaye su fekkee ne da ngeen dem ba yéex xool leen environnement bi leen ngay teg bu leen jël di la ko bàyyi si mbedd bi gars yi léegi jommatuñu dara lu ñu gis rek à la moindre occasion dañ koy exploiter pour mën a àgg seen kaw. vidéo bi nag il arrive à son terme mais j'espère que apprécier ngeen ko bu baax mën ngeen ko like ngeen partager ko sur ce nañu wante ba beneen sur 221 Dakar.